بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo siyaaral leen ndokkeel leen maa ngi tudd Khadim Ndiaye tasawuf Khadim Ndiaye laa tudd ñu di ma dàkkantalee tasawuf xëy na loolu nag waxtaanee tasawuf bi rek moo tax te du tur woo xam ne wi noo ko tuddee suñu bopp nit ñi rek ñoo tëb di wooye noonu Khadim tasawuf kenn xamul ku ko wooye ba tey xëy na Khadim miy waxtaanee tasawuf dafa gudd ñuy wax mujj gi ñëpp dajee ci Khadim tasawuf kon moom boo bindoon ab leetar ne Khadim tasawuf ci àdduna bi Sénégal moom man rek lañ koy jox kon yaakaar naa loolu doy na sëkk ñoo ngi nekk ci diine ji ci waaru lislaam mi di ci bay sunu tool ndax ci lañ judd ci lañ nàmp nu bëgg a indi nag ànd ak bokk yi waxtaan ci benn laaya rek bu gàtt boo xam ne dafay waral xam ne ci jamono bi ñu toll nii lépp lu aju ci tooñ nag buñ ko waxee mooy injustice lépp lu ci aju lon nim bone ci cim réew ndax bu ñu waxee ñu bari dañuy jàpp ne l'islam boo waxee l'islam rek dafa beru fee de l'islam mënta nekk fu nit néewul l'islam mënta nekk fu nit nekkul doole l'islam it mënee su koo doxal te nit yëkkatiwut kàddoom di kilifa doxal ko nit ñu ànd ca moom wala topp ca moom su dul woon loolu kon yàlla day yónni kenn ku nekk chaque personne mu envoyé la un message kon kenn ku nekk daf lay yónnee benn prophète waaye mu boole ñëpp daal di wax yónent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas kon Muhammad mooy yónentu àdduna bi yëpp loolu nag li tax am na benn sabab boo xam ne nit ñi war nañ ko xam bu baax mooy ku gëmul ne fin du monde am na mais fin du monde am na foofu tamit ngay déggee baatu mondialisation parce que yàlla dafa mel ni dafa mondialiser affaire prophète yi ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom rek moo mës a ñëw yàlla yónni ko mu nekk message yi pour le monde entier loolu tamit dafay wane bennook adduna bi loolu lay symboliser bennook adduna bi kon l'islam dëkkut ci benn famille dëkkut ci benn néeg dëkkut ci benn dëkk l'islam ci àdduna bépp la dëkk waaye ci nit ki la dëkk léegi nag buñ doxalee lettre boobu lim yónnee ci wàllu jub nekk ci ak maanute ak bañ a tooñ ni ni noppaloo waaye nit bu noppaloo ni ay bokkam di noppaloo waaye ni am réewam di noppaloo loolu nag suñ xoolee ci sunu jamono léegi niñ ko mën a misaalee mooy dañ naan buur nag président lañ koy wax ndax ñun amatuñ buur ndax système bi fi tubaab yi indi mooy dañ fi jëlee buuru aada teg fi buur buñ defar nguur goo xam ne dañ koy defar ci kaw ñu jiboo ci ñun askan wi mais lay samp buur suñuy xob la kon ba tey génnuñu léegi niñ koy organiser dafa mel ni dañ naan dafa civilisé parce que dafay génn doole dem ci pexe léegi nag su buur jëfandikoo na buur yële daan def ci doole day daal delluwaat fu mu dal moo tax yàlla daan wax innal muluuka idaa daxaloo qaryatan afsaduhaa mu ne buur su duggee cim réew day yàqam réew kon loolu liñ ciy déggee mooy du càgg ne buur bi jóg rek dugg ci réew mi déedéet parce que buur dugg na ci réew defar ko waaye da cee jubloo wax ne nit satwa bi nga xam ne nguur am na ko force bi nga buur am bu ko jëfandikoo ci xeet yàq réew fekk jëfandikoo ci yërmande ak maandute su boobaa nag jàmm day am yaakaar day am nit ñi dañuy dal buur su jëfandikoo li ko yàlla sant ci maandute mooy malikun adil bokk na ci ñi yonent bi wax ne buur su maandoo aljanna mooy ak payam ilimaan su maandoo aljanna mooy payam borom xam-xam su maandoo aljanna mooy payam parce que responsabilité yi nekk seen ndodd tax léegi contraire bi kon su buur maanduwut dañ koy àtte bu ëllëgatee buñ ko àttee yàlla moom dañu comme demat tribunal daan la parce que bi nga juddoo nekk xale bu ndaw xamu woon ne di nga mas a dund ba am doole ji bi nga amee doole bi xamu woon ne dañ la yilif loolu lii mu la ko yilif loolu li mu sant nga lànk kon moo la joxoon kàttan bi moo la joxoon bët yi moo la jox làmmiñ bi moo la jox kon
loolu mu la jox ba pare joxu la pexe yi nag pexe yi mu def ko ci nit ñi fal la kon d'abord premier chose bi nga xam ne am na solo ci kilifa respecté loolu am na solo lool kilifa diine la muy àtte ilimaan ci jàkk la muy àtte président ci réew la muy àtte noonu la ñuy dégg léegi laaya bi ndax jamono boo ko firee ci buur yi démb amul loolu tax yonent bi firiwul alxuraan bu firi woon alxuraan day nekk benn livre bu tege ne ñu ne tafsiru yonent yàlla Muhammad moo nekk nii déedéet saaba yi dañ leen a yar ci alxuraan moo tax boo gisee tarbiya am doole tarbiya donga daara boo ko tarbiya day mel ni da nga jël lépp diine dugal ci dënnam fu mu dem da koy yóbbaale loolu moo tax l'islam bi muy dikk ci njëlbeen gi yorut daara parce que bu yoroon daara di jàngale nit ñi dañuy tayal man du ma jàng parce que aw ma nga nangam kenn daw mais daf ne woo leen kaay leen yéen ñëpp ñu ñëw ay at nag laa la wax ba ñëw Madine ba ñeneen dañ naan après Rasulullah premier xalif deuxième xalif moo samp école coranique mais loolu tamit ci tafsir ci jamono léegi ji weddi na loolu parce que ñu bëri dañ ci dëgg daan ne yonent bi nabil ummi la laa yaariful kitaaba wala yaariful xiraa loolu tamit boo ko xoolee wérut asaasan loolu boo ko xoolee day dàqu par rapport ak iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akram kon lettre bi yow jàngal la ko wax waaye jógee nañ ci jàngal mais daf ne ko wa allamaka maa lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima kon kay xam na yàllaa ko jàngal beneen bi ci des mooy yàlla moo ne arrahmanu allama alquran xalaqal insana allamahul bayaan yàlla man yàlla maa créé les créatures ba pare walbatiku xamal leen maa leen xamal kon wa allamaka ay xarrabaka xam nga bu ma la ko waxoon xarrabaka su ma la ko waxoon tey jii yu xarribu taqriba allama yu allimu taalima kon foofu nga koy dégg kallama yu kallimu taklima bi mu ñëwee ci Sidna Musaa mu tëggee ko noonu ci sarf bi ngay dégg noonu kon yàlla moo njëkk a nekk donga moo njëkk a nekk sëriñu daara yonent daara yàlla ku ca génnee Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daara Sayyidina Muhammad ku ca génnee mbooloo lanu lim ca Seydina Aboubacar Sadiq lim ca Seydina Omar ibn Khattab lim ca Seydina Ousmane waaye lim ca borom xam-xam bu mag ba ka nga xam ne mooy baytul ilm malgré am na bindkat yoo xam ne dañuy wax ca loolu nangam ak lañ cey wax lépp waaye loolu lu wér la kenn mënu ko dindi boo demee ci sunan yi saxal nañ ko Tirmisi yi Muslim Bukhari yi nga dem ci yeneen yëpp bind nañ ko kon yeneen borom xam-xam yu mujj yi bu ñëwee jël yooyu yenn xadis yi di ko tasyil di ko ci taxsibaat yeeg taxqiqaat yi buñ ci indee wane ne léegi kat sukkandiku ne xadis bii kon nangam ba ne daif la nangam yooyu ay aqwalul ulama baynal xiil wal xaal waaye terewul ñeneen saxal ñoom itam ne xadis bu wér la kon ana baytul ilmi wa aliyun babuha daan ne alquran mi ngi ànd ak ali alquran ma ali moo am ci yu bari yuñ ko yoo xam ne jox nañ ko suñu borom wax ne wasaro dairal ismi wa batina bàyyi leen lu bon lépp luy jur bàkkaar la ca feeñ ak li ci biti gis nga laaye boobu buñ ko jëloon tey jii ñeenti baat yooyu bàyyi leen lu bon li feeñ ak li nëbb yow dootoo wéet def lu bon waaye dootoo dégg dootoo teg sa bët lu bon li ngay dégg di ci teg sa bët ak li ngay dégg ci sa nopp ñoom ñaar ñoo yem loolu mooy lu feeñ li ci des nag mooy nit ki lim def te kenn fekki ko kenn xamu ko digganteem ak borom kon ndigalul sunu borom la dañ ne yàlla bu waxee ndigal bu jógee ci kaw jëm ci suuf kooku laadim la bu jógee suuf jëm ci kaw ci jaam bi jëm ci sunu borom ñaan la lu mel ni wala tajalna yàlla boo nu def yow sunu borom loolu rek lay doon laa tuaxidna yàlla boo nu jàppee loolu la kon boo demoon tey jii ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañ ci ñu bare ci riwaaya bi nga xam ne Saïd ibnu Qatada ak Bisr ibnu Maas ci wax ci xadisu Yasiid ak wax ne xaddasana Saïd an Qatada daan ne xaliluhu wa kasiruhu wa sirruhu alaniyatu daan ne yàlla la mu wax nee na ci lu bon lu nëbbu lu feeñ lu tuuti lu bari kon léegi bu fekkoon ñëpp ci àdduna bi fi ne bàyyi nañ lu bon ci lu nëbbu lu feeñ lu tuuti lu bari àdduna bépp am jàmm kon ñàkk a nekk ci
ndigalu yàlla yi ci jëfandikoo doole sunu borom ji cig maandute mooy indi fitna ci àdduna bi kon li tax jamono xaw a métti lool nag mooy jamono ji ñu toll day def ni ku am doole rek wan ko ña nga xam ne ñoom nga yilif te contraire bi la woon yàlla ba mu lay jox doole daf la joxoon doole pour nga yërmande yàlla mii moo am doole ba pare yërëm nit ñi fi mu ne da leen di jox lekk di leen jox naan système climatisation bi mu def ci àdduna bi ngelaw li di jógee gauche droite fenn fu ne te du ci fayu ko du la jox facture di la jox ndox du la jox facture taw baa ngi ni fenn fu nekk di taw ci géej yi di taw ci fu ne jur gi di lekk bu ñu ko doon jox facture fan lañ jëm def jox la benn taxi nag ne la fayal ne la xëy na taxi fayal laa ko mën a tuddee lu mel ni jullil jàngal dimbaleel sa mbokk léegi facture suñu borom fan la nekk mooy impôt bi mooy dimbaleel ma way ñàkk bi yërëmal ma way ñàkk bi irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaan yërëm leen ñi ci kaw suuf ki ci kaw asamaan yërëm leen kon yàlla loolu la moo tax sax boo xoolee alxuraan na alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin njub la ci way ragal yàlla yi ragal yàlla taqwa ak taqi mooy koo xam ne day teet lu bon di képp ku daw lu bon nag yaa ngi tàbbi ci lu baax kon tooñ baaxul adulmu zulumaatun yawmal xiyaam yonent bi nee na tooñ li muy jur mooy bu yawmal xiyaamee lëndëm yu bari ay ténèbres bu yawmal xiyaamee loolu rek lay jur lu bari kon amul njariñ te lu la yàlla jox lii tax nga xam ne amul solo loo xam ne yow bu la yàlla joxee boo nekkee buur tey boo xoolee sa droite gis ki ko yàlla joxoon comme yow ñàkk ko looloo gën a ñàkk li gën a ñàkk solo ci àdduna mooy doole buur doole buur nag moo ko waxee jublu ma ci diw sàngam wala diw dama ci jublu rek àdduna ni mu demee ak jamono léegi waaye jublu naa ci nag ku yàlla jox nguur nga xam ne yow ci mafhum boobu nga ko mën a dégg ci noonu nga ko mën a dégg mooy le président jublu naa ci le député jublu naa ci le préfet jublu naa ci le maire parce que jublu naa ci le gendarme bi jublu naa ci policier bi jublu naa ci ñëpp kon parce que ñooñu ñooy sunu doole réew noonu la ñu organiser sunu réew noonu nga ko mën a jàngale parce que jàngale doonul ne da nga koy taf ci lawoon démb rek xaala wax na diw sàngam non non parce que lettre alquran ci nun la ak sunu doom ëllëg kon ñun li ñu ciy jëfandikoo ci sunu jamono lañ ciy jël bàyyi ak sunu doom lañ mën a jëfandikoo seen jamono li ci dul changé mooy julli nii la ñuy jullee nii la ñuy wooree nii la ñu aje Màkka loolu du changé loolu jeex na mais loolu ñëpp xam nañ ko mën nga ko jàngal nit ci 2 jours kaay ma jàngal la julli nga ne man la julli fukki farata ak juróom la am wala fukki farata ak juróom benn nga ne ma ne tel mi ngi tàmbule ci kabar mi ngi tàmbule ci yéene kabar roko sujjóot siggi sujjóot ba ci sëlmal nga daal di ko xam léegi nga ñëw ci koor man la ñaari farata yéene bul def lépp leen luy doglu nga ñëw ci leneen mën naa la ko jàngal 2 jours mën naa la ci jàngal l'islam kon bariwul léegi nag est-ce que kon nit ki bu xamee l'islam boobu rek léegi loolu mooy l'islam moo tax am ñu ne arkaanul islam ñi nga xam ne arba aw al xamsa ba'da saadati am laa ilaaha illallah am na ñoo xam dañ ne bokk na ci diine mooy bañ a fen parce que yonent bi sax biñ koy wax ne ko ndax jullit dana sàcc mu ne xadd yasriqu mën nay am ci jullit bi topp néew doole mën nay am muy sàcc ndax jullit dana njaaloo mu ne xat yas nii mën na am ki lompañ ci topp ci riba ndax mën na am mu jaaloo ñu ne ko xel yaksib mu ne abat mu ne laa ñu ne ko ndax jullit dana fen mu ne déedéet jullit du fen kon léegi xoolal nag léegi bu dee santé boo demee santé corps bépp bu ñuy jël service dañuy waat taxaw daan ne man maa nii réew mi jàngal na la jox la bourse suñ ñaq baadoolo yi baykat ba sàmmkat ba nappkat ba nga taxaw war leen a faj de nga dugg ci biir ñu ne ànd docteur bi ñu ne dafa xarimat lii la ñuy dund ñun ci sunu xoolal boobu insistance léegi nag loolu day yàq réew baaxut blocage lay indi maanaam ñëw kalab tuuti daal ne waru dem gaaw daw dem ca clinique ba xool fa ñett wala ñu wala malade bu urgent nga daw dem te ba pare bàyyi fi kon loolu tegal foofu beneen bi ci des mooy député bi ñun la réew mi de agression bi bari na sàcc gi bari na léegi ñun mënatuñ yar jur su tabaski jotee ñu jël ay milliards génne ko dem Mali wala dem nangam mais pourquoi defuñu waa Mali milliards yooyu ñuy génne soxla nañ ko léegi yow nga war a taxaw ne léegi naa ñëw parrainer une loi ñu wote ko Assemblée nationale défendre le peuple parce que loolu lañ la fale mais léegi nga dem ba foofu nga ne su ma ko waxee ki ma faloon daf may naafiq nga loolu mooy naafiq pire naafiq loolu la ñuy bind nii naan waaw le député diw naafiq la non li ngay def mooy naafiq loolu mooy naafiq
ak wor parce que da ngaa waatoon docteur bi dafa waatoon même le président de la république dañ koy defal bis bu rëy gis naa ko Abdou Diouf laa ko njëkk teg bët mu taxaw ne yëkkati loo xam daan ne maa ngi waat devant la nation ñëpp di ko déglu am yaakaar ci moom mu jógee fa Abdoulaye Wade fekke na ak waatam fekke na Macky Sall ak waatam lu rëy la de loolu mooy responsabilité diggante jaam bi ak boromam moom nag moo xam ne ku ci nekk détails yi duñ ci dugg ku ne na nga defee ak nu nga def waaye liñ teg bët di ko dund loolu laay wax léegi nag député bi waroon a dimbale président bi daal di jàng daal ne su ma ko defee nii après président daf may mere daf may dàq ndax xam na ne lii su ko defee mën naa mu laal baaraam koo xam ne bëggul mu laal ko baaraam léegi nag xool leen bokk yi lii est-ce que mooy dund bu baax est-ce que mooy diine loolu du diine loolu moo tax ñu ne l'islam moo mën a àtte ñenn ñu ne non parce que boo ne l'islam occident bi jóg sol tubéy sol dal pourtant fi mu ne wallahi alazim àtte l'islam ba gën a jàppandi sunu loi yi fu moo gën a yomb moo gën a am yërmande tamit imagine leen sàcc xool leen russe bi ñu bëri bi sàcc métti ba métti ci ñoom lan lañ def dañ def ko sàcc rek ñu teg la devant le public tuy bal ñaarul boo ko defoon benn bés billaay doo ñetteel kon nit ñi dañ leen a yarut xoolal fekk nit ci sa taxi jël sa bal mu wax ak yow nga ne ko tuy bal doo xool googu tooñ ñu dem tribunal ñu ne gis nañ avocat ba nangam ak nangam lu gën a garaaw ci Sénégal lu ma seetlu mooy su àttekaay man sama benn jarbaat problème mu kër la am ak benn waay du ma ko détaillé man laa la wax de maa woo la kii le juge avocat bi laa bëgg wax avocat bi boole ma ak booyam xam nga ku ne am nga sa booy bu lay lijjanti rek mu ne ma demal nga mu toppatoo la kayit de sisement bi ma woo ko booy bi di ma teg taxi li am suñu réew yonent bi ne laana allahu raasiwul murtasi ger ak kuy ger ñëpp rëbb nañ leen beneen bi ci mu ne riba aakilu riba wa muukil kuy lekk riba ak ka taxaw ba fexe bañ lekk riba koo ne woon tey ji demal nga woon ma kër sàngam ne mu ne da nga may fay nangam solo xëy na am na yenn yoo xam ne dagan na mais am na yu bëri yoo xam ne dagan loolu moo ñu sonal demal ca banque ya système bi ñu ko tëralee muy dërëm genn wàll léegi yow dama lay su fekkoon da nga ne ma banque bi wala moo xam benn kii boo xam ne dafay financer microfinance yi bari nan léegi su fekkoon dafay joxe ay taxi mu dem moom jënd ay taxi loo commandé ko ci ñi nga xam ne dañuy jaay oto yi dikk mu daan ne service sangam dañu bañ publicité dañuy jaay ay taxi man ma ñëw keneen ñëw chauffeur yi nañ ñëw léegi man su ma dikkee ñu ne ma taxi bi 6 millions lañ ko jëndee 7 millions lañ koy jaay ak genn wàll loolu moo dagan léegi nag noo xam noo koy defee par part waaye léegi nga ñëw ne ko kaay ma lebal la xaalis fukki millions nga fay ma fukki millions ak ñaar mais nii nga ma koy fayee loolu yépp bokk ci li nga xam ne day doxal réew kon bokk na ci loolu li nga xam ne moo tax ñu sonn bokk na ci kon bu ñu waxee ne yàlla moo xam li nëbbu ak li feeñ waaye inna lasina yaksibuna al isma sa yujzawna bima kanu yaqtarifuun yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy fexe bay def lu bon yooyu yàlla nee na xam naa leen bàyyi leen ba ak ñoom yéen bu ñu leen rëbbee jàpp leen bu ñu leen seetee jàpp leen waaye man tamit bu ma leen seetee jàpp leen am nañ ay agent secret mais man tamit am naa ko parce que malaayika yaa ngi fi ni ma caméra bi di jëlee nga xam ne adduna bi kum neex mën koo seetaan noonu la ñu am ñeneen ñoo xam noonu la ñuy jëlee di ñoom kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun kon alxuraan lañ jëlu dëgg-dëgg moo tax sa léegi borom xam ne dañu wax ne culture alxuraan maanaam saqaafatul xuraan diine bu alxuraan ak diine bi ñu doxal nii dafa mel ni ñaar parce que dégg amatuñ culture alxuraan firi alxuraan boo xam ne da nga naan wakaana nekk na ala nangam loolu waxuñu loolu du firi alxuraan loolu tafsirul alfaas la loolu firi ay baat la mais loolu du firi alxuraan da nga koy leeral nit ñi ñu xam ne alxuraan bi lettre la dafa jóg pour société bi dafa jóg pour naka la ñuy def ba maandute am fi kenn du tooñ yërmande am fi waaye jirim bi alalam kenn dootu ko lekk kenn dootu ëppal doole nit noggatu ko li ñëpp bokk danañ ko xàmmee parce que loolu dong nga tax lettre bi jóg pour organiser naka la ñuy dundee dund bu baax kon alxuraan waxut ak bàyyi ma yi waxut ak asamaan yi waxut ak suuf yi nun ñii lay wax nun nag lépp luy doxal sunu lu koy neexal dinañ ko def mais lépp loo xam ne lu jëm ci yàlla la ñu ne dee dem yàlla daal moom nanguluñ ko dara kon mbokk yi war nañ delluwaat ci alxuraan déggeewaat weneen déggin soo demee tey ci suuratul Isra buñ ko yoroon dëgg-dëgg tey te jëfandikoo ko danañ ci jàngat ci biir danañ ñu jàngal maanaam liñ tuddee justice ak égalité
yaakaar naa moom lañ bind sax ci sunu boo demee l'Obélisque boo téenee ca ko loolu ngay gis ñu bind ci ñett yooyu ñu bind kon musaawaat ak àddala ca la bokk loolu nga xam ne keroog ba yonent bi tijjee Makka xam nga ay noonam ñoo fa nekkoon ay ennemis nga xam ne ñu ay opposant lañ ñëpp taxaw ñi nga xam ne ñoom fas yéene wu ñëw tuub nekk fee ak ñi nga xam ñoo nekkoon ay copains démb ay xaritam ak famem ñu jaay këram suuf sa Banu Haasim amul ñëpp ñu yàqate ko yonent bi daal di ñëw def tenir discours am boobu wër Kaaba gi def li mu war a daal di taxaw daal ne leen nag yéen a ngi nii nag tey dugg toj xeer yëpp xam nañ ne xeer kenn du ko jàmm kon da leen a bëggoon dimbale daal ne waaye lu ngeen defee ne man tey nun laay jëfandikoo ak yéen dégg leen bu baax de ñu ne ko aqun karim wam nu karim nangam nangam doom ju baax joo xam ne nangam nangam xam nga lan la yonent di wax ishabu wa antum tulaqa maanaam gracier naa leen loolu la ñuy wax le gracier présidentiel kon tooñ mën nay am mais soo dawalee yërmande amee gracier mën nay am gis nga bu leen jàpp ne nguur niñ ko tëralee dafa amul ci alxuraan non lii ma leen di wax nii jàngewuma ko ci sunu loi réew yi de déedéet lii ma leen wax alxuraan la ak xadis alxuraan ndax li ma leen di wax lépp ci laa delluwaay ji la ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ñu dem ba tax na ñenn ñi sax loolu moo tax ñu far dugg ci lislaam daal ne ndekete lislaam kat kon boo tooñee bañ ñu leen yow dañ lay rey sa deret ndekete mën nañ si laa jéggal kon jéggale ak yërmande ak maandute moo yor suuf te loolu nag ci loxo buur la nekk ndax ñun amatuñ dara suñu bopp soo gisee nag lépp ma aj ko ci buur net li ko daan ne buur nag amatul aj ko ci liñ lu mel ni président daan ne la nag jubluma ci président Macky Sall wala Abdou Diouf wala nangam mais loolu mooy ni ñu doxalee suñu réew moo tax ma jàngalee ko noonu pour ñu déggee ko noonu pour wax ne nag mi ngi mel ni noonu lañ ko mën a jàngalee ab président bu maandoo réew ma day maandu te yàlla nee na buur président bu maandoo yàlla da koy jéggal su dee jullit la su boobaa it réew ma day am jàmm ba ci jamonoom sax nu muy doxalee rek réew ma lépp day nuru noonu su fekkee dafa nekk dictateur mbaa mu nekk leneen nit ña noonu dañ koy roy ci loola kon bokk yi loolu tuuti la cos ci wàllu maandute ak njariñ li lan lay jariñ ci wàllu lan lay jariñ loolu lañ doon bëgg indi rek waaye xëy na loolu tamit nuyoo la mën na am yeneen jataay dina am parce que jataay bi dafa bette dañoo ne ci yoon rek sooy moom xam nga bu ñu fëkkee rek dafa ñu daal di mën a am moo tax mais ñi ngi leen di jox dig daje incha allah beneen daje bu amee dinañ leen gën a kiyal incha allah rabbul alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim اقرأ باسم ربك الذي خلق